ah lu tax nga bëgg xam ban côté laa nekk ci Dakar yow it yii mooy lan yow it mën nga bëgg vacances wala daan la danga maa bëgg vacances. dëkk bi jaxasoo na de bu leen fàtte tamit ne Bougane ba léegi mu ngi toog di xaar deuxième tour bu leen fàtte tamit ne Fouta Mata Ndiaye Tampico moom fu mu romb jom da koy roy naan. danga maa bëgg vacances man nga bëgg vacances man. mu ne man nga bëgg vacances wala wax. ma bëggoon def foofu un mois après ma dem Tamba. léegi nga bëggoon boo 1 mois bi nga passé koog man na leer rek. waaw te de man am na foofu kenn waaw. yow xam nga ku la dégg ak sa olof bi xam na ne moos yow la jor joobay sa maam xam nga lan la génn ci li nga ne génn leen ci li ngeen ne génn ci li nga ne ku la gis sa kanam gi na nga jàkk nii xam na ne yow mii sëtu la jor joom nga xam nga caa xam nga caca caa xam nga ca la rëw. waaw. mu naan waaw waaw nii dafa nii dama leen di raaj rek foog ma toog dama leen di raaj rek man sama karab gi ban ñàkk fee lañ fi gis man rëy naa laa man bii mooy sama problème man damay wax ba dugg bu waat vocal waaye dama leen di laaj yéen mos ngeen ma gisee ñàkk fayda wala matadi wala mos ngeen dox ci benn ba dajeeg ba am na benn waaye boo xam ne dafa woo barki démb xam nga lu ma waaye xam nga lu ma di waati Seydina Mouhamed ak lépp ne dafa may 1000 euros ma ne ko 1000 euros mu ne ma ko boo ma ko mayee kay ma jël waaye xam nga lu ma ci tegalam nee na ma appel vidéo la bëgg non dama ko enregistré. voilà donc dara du ma fa jëlee. lu may wax tam du ma ko war ñoom du ma leen war si taaxaan. dëgg la. daa léegi dama fa laa jokk fa laa fekk sama papa jokk fa laa fekk sama yaay jokk fa laa jokk ba koroog may dee. daa léegi man nit du ma la wax loo xam ne amul du ma la wax loo xam ne dafa ma ko ndax xam lu tax. ndax bëgguma ëllëg ndax ñun ak mala yi. ci la ñuy rawante si ay kàddu. dëgg la. ndax kàddu bu xasee ba génn si doomu aadama rek yaa ngi mala yéen a yem. tey nga ne lii dinaa ko def foofu yaa ngi mala yéen a yem. dëgg la. yaa ngi nga waxante ni parce que 5 minutes la foog ma avancé ko man bi mu commencé rek xaar leen rek da ngeen tapoté nag ah. barke Seydina Mouhamed kenn du ko yëg xanaa nga waxe ko. mu ne ma ndax bu ma yónnee xaalis. barke Alaaji Maalik bu leen dinaa ko waxe yàlla mooy ci Rasulilaay. rawal. léegi damay jox sa numéro bu nekk sa carte d'identité. léegi ma wax la lu mu bëgg est-ce que lu mu bëgg dinaa ko mën a am. lan nga bëgg yow ba pare. non dogal ma man du ma fenn du ma wax nit loo xam ne dama nekk nit koo xam ne. man Daouda Ndiaye laa tudd mën naa photo sama pièce envoyé la ko sama photo lépp. daa léegi. sama photo mën naa la ko envoyé mën naa envoyé samay kii samay document lépp bu la neexee ba pare ñu doog a discuter ba mën na nekk. déedéet jaru ko loolu jaru ko nit ki loolu mu la gëmul si kàddu du ci ay papier la lay gëm naa la Daouda. non. yàlla xam na gëm naa la man kay li ma bëgg a xam kay mooy loo bëgg. non bu la neexee tamit bu la neexee nga man appel vidéo ko laa bëgg maa ngi appel vidéo dangaa déggoon ne sa appel vidéo la wala. non barki Alaaji Maalik dégguma ko barki alxuraanu karim yàlla ma ji Rasulullah dégguma ko. waaw man daal damaa bëgg a xam nag man ban yab nga ma yab ak dan nga gis sama kanam gi. ak ñàkk fa kon jégal ma la yàlla tax léegi jégal ma la yàlla tax. Daouda yab nga ma de. la moom ci situation moom. nga ma lool yow ma la de jégal ma la yàlla tax. jégal ma la yàlla tax. danga ma yab de daal. non dama la doon jégal ma la yàlla tax. non jégal ma la yàlla tax. pour wax ji mën a fay. dama lay may di waat ci Seydina Mouhamed Daouda Ndiaye laa tudd fee laa nekk ma yónnee la samay kayit ma ne ko 1000 euros yi pour lan mu ne appel vidéo lu bëgg ma ne ko dangaa déggoon ne càgga appel vidéo laa man nag da ngeen maa yëpp yéen dëgg waa Pastef jubóo nañ de waaye yéen
foo leen jaar naa leen def citation direct ndax yéen a ma fi xase caga dama li ma jaaxal mooy yéen mosu leen a dox ba dajeeg man mosu leen gis sax sama far man aw ma far man far sax aw ma ko maa ngi léewatoo nag am na ku ma jox may gu njëkkam ba pare patriote bu mag bi waaye yéen man lu tax rek man yab gi ngeen ma yab rek naa ma lay appel vidéo waaye yàlla baax ku boot guti xaw na ne wax ku boot bu kii xaj mbaw la yàlla yàgg nag jàmm ma muñ ma tari soratuy muñ rek ana liiwu kilib ba ma taal kilib ba waaye indiwaat naa arrivage damaa talul jaay de amaan naa arrivage de maa topp ay kaa rek di kaa rek ba pare rek sama kilifa bu jigéen bi ah maa ngi live léegi ci kanam 10 heures ma live tey aw ma dépense lu ma dépense soo laay wut ñaanu ma damay jaay d'accord chéri waaw damay daan sama doole ku ma may nag ma jël waaye ku jënd it moo ma gën a waa kay mu ngoog yow waaw incha allah boo war ma ci kanam dégg nga ne ko dara yi amaat na arrivage bu bees bi ñëw na yu ngande weex tàll 100% coton merci beaucoup nuyu ma waa Sibis jërëjëf merci beaucoup merci yéen a baax kay lii la de looy liggéey li na doon lu baax Sibis dama wooyee suma teel gii sama numéro 78 la 014 07 07 78 014 07 07 mooy sama numéro commercial bi ma ne ko jaay lu baax rek am solo Suisse la nekk fii Sénégal la jëndee ci man ay dara 12500 100% coton barke yorante bi 100% coton triple li weex tàll moo ma woo nii ne ma dafa kontaan moo tax jaay lu baax rek am solo sama numéro 78 la 014 07 07 wuy leen ma bu dee ma war di ma wax la ay ñàkk fayda wala may dépense bëgg naa boo leen jëndee moo ma gën a dégg ngeen boo leen deful loolu yëpp ndëkk day sama numéro personnel moom duma ko joxe Ismaïla Sané numéro bi moom laa leen jox mu ngi nii ku ma woo man ngay jot 78 014 07 07 ma ne nañ yeggali kaay fu ma toll woon sax réer naa de papa naa Malboro ñëpp a ko xam papa naa Malboro daal yéen dana waxtaan ak policier yi di waxtaan ak moom muy waxtaan ak policier yi ndëkkate policier yi li ñuy waxtaan ak moom ñu ànd yëpp yéen xam ngeen direction douane bi jàkkaarloog Tëlium xam ngeen direction douane boo leen ko xamee bindal ma ko ba pare Fatou vient ma yow man ko xam ngeen direction douane xale ma naan man damay yuqee rek man damay naan rek papa naa daal dañoo yegg ba direction douane fekk moom mu ngi ci ginnaaw man maa ngi ci kanamam tuuti xoolal rek papa naa daal di génne briquet génne Marlboro rouge allo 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 xam nga man di laa gën a bañ sama àdduna woo ma te doo wax allo dama lay bloqué de yow daal maa nekk ci kanam maa kii maa caam l'activiste maa ngi koy nuyu di ko ziar caam maa caam l'activiste ñoo nekkoon ndeysaan nag caam moomu sëfe nag moo jàpp sama loxo rek di daw ak man ndeysaan caam l'activiste moo jàpp sama loxo rek di daw ak man ayow waa France waaye maa seen anti stress ñu ngay woote ah def leen nànk rek naa jël ñëpp allo oui allahuma amin dëgg la incha allahu rabbi incha allah dëgg la incha allahu rabbi
inshallah rabbi allahumma amin merci beaucoup sister kontaan naa merci beaucoup ma ne ko maa ngi sama bànneex te lii rek dafa neex ñu lay woo nii rek di la encouragé yee woto yaa ngay jalaat allo sama rab rek lii rek la gën a bañ nga may woote bi si yéen dëkk yéen ñàkk bu ñu ànd ak yéen erreur la yéen neex faral dimanche nag waaye yaay yooyu yéen wuyu ma am na ñoo xam fii Papa na Medina Marlboro Rouge Papa na Medina Marlboro Rouge ku ko xam bind leen ko Papa na Medina Marlboro Rouge oui oui xam ngeen ko c'est kii ah ma wax tur nag Papa na Medina Marlboro Rouge léegi rox laay toppandoo rox léegi buy wax daa Papa na léegi damay bàyyi wax turu nit léegi rox laay toppandoo xam ngeen rox dama ko bëgg nag dafa dëggu parfois nag day wax yu blessant mais ci dëgg la parce que dëgg day metti allo oui ça va allo waa Sénégal laa nekkoon de ba léegi may wax ah jaay darab Tripoli 100% coton waaw da nga bëgg a ñëw fii pour vacances yàlla baax na ah lu tax nga bëgg a xam ban côté laa nekk ci Dakar yow it